أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم، وصلى الله على سيدنا محمد أفضل من علم من الله وعلم، وعلى آله وأصحابه وسلم. بكي غروب وأعد له ما استطعت من قوة. يين بولم جليتي عدو نسي رك فتي واي مانتي نيك ماغي لين دي بول نيو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نيو لاي بولي اك جيغلو تي سونو درس تجويد بي ني باخو وون دي ام ñaar yoon ci semaine bi bisu alkhamis ak bisu dimanche tay nak yalla dogal bu dimanche bi reccima ngir ay choono yarap rek yu dajalo ci sama kaw ba teewon ma joxe ko ci waxtu mako warona joxe tuduma febar de waye yakarna ne amna malade yo xamni ñinga tudd way ma len gëna febar waye lepp nak ci lu bax rek alhamdulillah kon nak tay ñi ngi ñew pour joxe dërs bi joxe ko ci bisu alarba bi ngir mu wotti bañ warona joxe kérok dimanche buñu yalla maye carte nak fekk ak tal tamit insha allah taala tay lañ ko may leen ko may ko julit yépp suba ci alkhamis ji dañu joxe waat benen ba nga xamni tarba dootul am kon ñi ngi tollu won ci أحكام الميم الساكنة أتي ميم غو ماسنيك ميم غو سكون نيون أتي نيات لاون مودونون إخفاء أك إدغام أك إظهار جانغون نك إخفاء جانغون إدغام مودس نك الإظهار موم لا ني ورا جانغ تاي موتاخ سي تيري بي الملخص المفيد في علم التجويد سيرن بيكو تاليف دك ايجيبت دان كو جانغلي تي مدينه المنوره جانغلي نا في تيري با جانغلي مو رافيت وا موم ايجيبسيان لا موم بروم خام خام لا واي خامنا نان لا نيو جوخي نيت كي خام خام بي حرف ابجا داي غناو تي لا اتي ني جانغ اديو احكام الميم بي نيوي دافا اديو سي كو حرف ييب وايي داف كاي كلاسي نك داي جيل حرف وي موم كيب موم اتي بي تي ديس حرف وله اتي بي تي ديس حرف يله مو ملنا nga امون رك انداري دغوب دغوب بي سونا اك بارتي لوخاي غيرسه كيمب اك بارتي لوخاي موك ولا نيبه ني بوله لين سي اندار جي ليپ جاخاسو نين لا تانكو budé ko melné man bu ñëwé day jéma tan dugub ji té kon dana fa yagg té dana yéx waya bu féké ko melné ñeneen ñi la mbojé ni bu ñëwé dañu jëk tan gerté gi day dal di jéx légui ñu génné ko tak ca bokk mo la ñëbbe ja dal di lay sanni sa dugub ba gerté ga génné nañ ko mo nga nalé ma ngo ñëbbe ja tamit ka dalika tan li di jigéné ko wala li nga xamni bari wu li ñu dindiko moy gëna yom sét li gëna bari borom téré bi loolu la def gannaaw xuk bu ñëk bi tamay al ikhfa wenn xaraf rek la am moy ba dañu ñëk jangal ikhfa ñu wenn xaraf la am bu mim su ko ne ba sa ci atté ba moy ikhfa izhar idgham top ci mu ni idgham gannaaw mom wenn xaraf la am bu mim su ko ne mim ne mom top ci atté ba moy idgham mu génné ko mu ni la nak bu mu la génné lé ñaari xaraf yoy lénen li dess lepp moy huruful izhar موضح بمنا الحكم الثالث من أحكام الميم الساكنة الإظهار الشفوي إظهار بو خمني إظهار شفوي لن كتب الشفة موتون الشفوي موي لن أسكن تي موم لن أسكن تي موتون جانغ لك دي دان نان ورن نان الشفهي لن يوخ ولا الشفوي واي لولو دم باي ورن تي مكون تي نرك واي الشفوي دال فو دي جنون الشفوي moy luñ askan ci ay tuñ fo deg ash-shafahi yu tamit ñu askat mo tay moy luñ askan ci ay tuñ munela inda kam harfin yakunu izharul mim as-sakinah ci won harf lañuy
la atab ilharul mim sakina di amé bu mim sukone wan harafa si sus ba tax ataba don ilhar nganiko inda baqiyati ahruf alhijai ba'da akhdh alba'i lil ikhfa'i ash-shafawi wal mim lil idgham as-saghir fayakunu al-baqi minha 26 harfan من الهمز إلى الياء ما عدا حرفي الميم والباء بنقول عليه نكو إظهار شفوي تيميم غسكون فن لي أمي منيلا تلي دس تي عرفي إجي بو تي دين دي باء أك ميم لكا دس دي نار فكر جروم بين فتي ميم سكوني وين تي حرفي أوي سستي manam bu min sukone wenen harf seccu wo xamni dal du ba tay du mim bu boba ateba mi ngi tudd al izhar ash-shafawi mo xam ci ben bat lañ bok nek wala ci ñaari bat mo xam ci ben bat lañ nek mom mim gu sukone gi ak wenen harf ci seus wala ci ñaari bat yu takali ko lañ ngane ko ما هو ما حكم الميم الساكنة عند هذه الأحرف؟ ميم جي سكون. دال دي داجيك نك بن تي حرف يوي غاماي واخ. تا موي حرف ابجد ييب ñaar fukki ak juroom ben gëna bëng ci dindé ñaar. Bu baba luy doon atabi muni la wujubul izhar war guñ ko wara izhar min ghairi ghunnatin tadu and ghunna. Kon dal fu ميم سكوني benen حرف top ci niki sin wala lam wala ta wala shin wala wumanti don dal mom dal budul badu mim rek dagn ko wara izhar te izhar gi du and gunna la waw mun la nak wayakunu dana amé atté bi dana amé min kalimatin wahidatin te moy mim sukun aw harf sasti way ben bat la niki tumsuna fa subhanallahi hina tumsuna mim sukun sin sasti wa xam nga ni ben kelima la ken duko berante bindu tum fele bindu suna fele waya tum suna tam suna yam suna ngok dana am kon ci min kalimatin wahida legi wa fi kalimataini dana amit ci ñaari kelima niki alam tara alam xam nga da beru man nga ko bindu taxaw tara da beru alam tara mim sukuna tasas ci atte ba moy izhar شفوي ألم يجدك ميم سكون ياسستي واي غناو من ناري كلمه لا مو خم بودون بن كلمات اتبي موي اظهار شفوي نغالاج كو نيكو بما سمي هذا الاظهار اظهار جي نون كوي تودي موني لا نسمي هذا الاظهار إظهارا شفويا إظهار بي نينكوي تودي إظهار موي فينال موي ليرال بيان بيان بي نينكوي تودي ليرال غوك تون ليرال جي لوني ليرال مون لا ميم جي فتظهر الميم ساكنة موتاخ با دانيي فيسل ليرال ميم جي سكون جي إذا وقع بعدها حرف من الحروف الستة والعشرين su ñewé ci gannaawam ben ci xaraf yoy di xaraf di nit ak juroom ben ma'a mura'ati siddati izhari al-mim as-sakinati boole ca nak del samonté tay bayyi xel bu baax fot fu mim sukone nak waw suste wala fa na izhar gi deugër bu baax na gëna deugër bu dé ci yenen xaraf yi gëna ko wax lool lutax bu mim sukone sin sa si bi nga wax tum suna waxo mo won lolou ni mo won na deugar bu mum su ko ne tasas ci newo ma na deugar bi mum su ko ne yasas ci niki alam yajid ka batay newo ma na deugar wa nga ni ma ñaar fukki xaraf yi juroom ben yep izhar moy sen atté way nak bayil xel bu baax te samonté deugëral izhar gi fessel ko pecc su fekke mim gi da sukkon waw sa ci wala fa mbadu liñ bokk makhraja tax nga bañ ñu jaxaso waaw kay yow neex nga jangal xam nga mim ak waaw ak fa ak ba
dañu bokk makhraj budé ba mom atem lenen la ikhfa la waya gëna waw gi izhar la fa gi tamit izhar lay doon atté bi dañuy bañ izhar gi nga sagana sagan ba mu ñaka feñ ba mim waw lek ci mom dara wala fa comme nga غير المغضوب عليهم ولا الضالين عليهم ولا الضالين بو ديغلو ليك ليك nga dekk fay wax de te fek ma ngay gor gorlu waye alayhim wala dallin him wala dallin xam nga ni waw mim gi janguko dafa sagal ma mura'at shiddati izhar al mim sakinati 'inda al waw wal fa'i lol lañ ko leralul won wala lolo ko leralul won motax muni alayhim wala dallin te na ngeen deglu jankati leg leg nga dekk ci luñ bëgg nga wax ko alayhim wala dallin motax kat nga deg leg leg kuy jité di wa alayhim mi way alayhim tamit kat ëpp na de alayhim mi alayhim wala dallin rek lañu alayhim wala dallin bona alayhim him tan lool boko don sé deug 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 da nga ikhfa té ikhfa moy aksu izhar ikhfa moy neub izhar moy fegnal ñu fegnal lool won la nga neub nak lool yaq bu reey do yaq bi kat bu tuti la ko ñi di jappé ñeeni bu reey la ñu ni wa lutax ñu wote gi am ci ñi ni ki ni alayhim wala dallin yaq bu reey la ñi yaq bu ndaw la ñu ni yaq bi day reeyul ci boko de atté ni waye boko den sét deug deug kay jang ba ban ko xamé faawu day jang lu bare bare ci tejuit wala bok ñu laxasal ko ko laxas bo xam dina ci xam lu bari comme ka jafé na xam motax ñu tuddu ko kuko yaq di nan yaq bu reey lañ ko jappé waye dal yow waxal alayhim wala dallin legui nak lutax ñu wara muraato ak degeural izhar gi ci bu fa bu mum su ko ne fa wala wa soccia ñu degeural ko lu upp luñ koy degeural ci yenen haraf yi mune la litihadha fi al makhraj ma al wawi wa qurbha fihi ma al fa ndaxte mim ak waw daño benno ci fiñuy genné ci nit ki mim ak waw ma wa ño bok fenn fenn fiñuy genné moy bayna safa tay ni fa tamit ci la bok way fa da xawa gëna biiré tuti ma bo na ngay def sey tuñ bi ngay wax ma moy tuñ da nga leen di kebalé bu baax kebalé bi nak xawna biiré tuti ma bo day wax wa kebele bi du ñew waye dana dem bay bëgg ñew ba jégué yool lool te bu deful nonu do tuddu wa gi ama bu dé fa mom fa boko dé wax batay ci digënté ñaari tuñ lay genn waye day melni da ngay xawa samp ñaari bañu kaw yi da ngay xawa samp ci tuñum suuf mi fa waye fa ngi koy samit sampit fofu la mim di juddo motax ak jégué yoola am mom fa ci walu makhraj da ci jégué wo ak mim amma budé waw nak mok mim daño bokku ben makhraj ngir lolou nak ñaar ñu bokku kenn yobbu ak morom jet da fay yom ndax jégué yogi ñu ragal nak waw gi yobbu dara ci ak mim gi ñu ni la légui degeural izhar gi bala la lolo dal borom tuhfa nak dal di lay andil li nga don jang teunkel lako ci ñetti bay wala ñaari bay مني والثالث الإظهار في البقية من حروف وسمها شفوية واحذر لدى واو وفاء أن تختفي لقربها والاتحاد فاعرفي والثالث أتب نتل تأتي ميم قماس نيك الإظهار موي feñal mim gogu fessel ko fan lañ koy feñalé ak diko fessel mun la fil baqiyati min al ahruf ci li def ci arafi abaja day bo ci dindé ba ak mim tayit izhar gogu nang ko tuddé safawiyya ndaxte mimako mom te mim ci tuñ lay jogé ñu dal likoy askan ci izhar safawi comme nañ defon rek izhar halfi halqi ci annunu sakina wa tanwin gannaaw momom atte ba mom nun nga
ta xaraf ya ko koy ya koy yey tax atta ba dal ko yep ci put lañuy joge ñu tudde ko izhar halqi munina nak wahdar moyul moyul la da wahdar moyul an taxtafi nga def ikhfa nga neub mim gi la da wawin bu fekke da sukkon ta waw sa ci niki alayhim wala dallin wa fa'in wala mu sukkon fa sa ci na nga ma wëral nak ba andil ma fu mim sukkone fa sa ci te nga gawantu ci bala ko kene na joxe ngay xole wa lutax nga koy moytu mun la li qurbiha ndax te kat waw wala bok fa mi mujju tuddu wahdhar la da wawin wa fa mi mujju tuddu na nga moytu bala nga ta def ikhfa li qurbiha ngir ak jage yogu fa jage yo makhraj mok mok mim wal ittihad ak bennogu fa wala bennogu waw benno ak mim ci walu makhraj neena nga xam lolou biñ doon jang makhraj al shuruf dañ doon jang jangum taqrib jegeel bam jege lol tere bi dana deb ak ñun bu ay gaad di ci jangal makhraj al shuruf waye bu boba dessu yom lay doon ndaxte bu doon gerte gu ñuy bacc ku ci xam naaf bu ñuy bacc saggi nañ ko bu wëlbeete ci top day yomb wa salisu atam ñettel bi al izhar moy izhar fil baqiyati min ahrufin ci li dess ci ahrufi wa samiha tudel atab bobu nak safawiyya at izhar safawi wahdar moytul an taxtafiya ngay neub la da wawin wafa nga neub mim bu fekke dafa dajje ak waw te fek mim sukkon wala fa li qurbiha ngir ak jege yanto ci walu gennukaay gum am mom mim digeunte mak fa wal ittihad ak benno ci walu gennukaay bu mu bennol mom mim ak waw fa'rifi xamal lolou te bul ko fatte mun la nak tamrinatun lil izhar safawi ma'a halliha ay jema ngi ni yu aju ci al izhar safawi jem tabotale ma won la nu mu don ñewal alhamdulillahi rabbil alamin alhamdu mim sukuna dal soste mim gogu li dib atem moy dañ koy fessel bam ni pecc an'amta mim sukuna ci an'amta ta soste dañ koy fessel mim gi bam ni pecc alayhim ghayri ba waxe alayhim ghayri police yi tajwid dañ lay japp bo doon jang alquran nga ni alayhim ghayri police yi tajwid japp nañ la bu yagg bone alayhim wala dallin ghayr al maghdub alayhim wala dallin dañ lay gëna japp bobu mom commissaire lay jël ci ndaxte da nga ikhfa mim gi te dañ la non nga moy lolu bala mu la dal alayhim wala dallin ngay wax muni la legi kay ma leral la lolu al hal al awwal atta bu ñëk bi wala hal bu ñëk bi kalimatu alhamdu kalima la bo xamni biha mimun sakinatun ba'daha harfu dal mim gu sukko ndete nek harfu dal sosce wad dalu min huruf al izhar ta dal da bok ci huruf al izhar ci atab nun gu sukko mim gu sukko fa yakunu hukmuha al izhar al shafawi ab atam day don izhar shafawi ثانيا atab ñaarel bi wala halu ñaarel moy kalimatu an'amta ميم دا سكون تا فيها ميم ساكنة بعدها حرف التاء والتاء من حروف الإظهار فيكون حكمها الإظهار السفوي بنيتل موي كلمتا غير المغضوب كلمتا عليهم غير في آخر الكلمة الأولى أك عليهم ولا الضال مني ناري كلمة يوي كلمتا عليهم غير أك عليهم دفتانك ميم ساكنة وفي أول الكلمة غير مو حرف الغين وحرف الغين من حروف الإظهار الشفوي سبب عتبي ليلى لنيو نك إظهار شفوي نكنون لين يدست عتيب ما بقول نك
ngeen def limu wax ni tamrinat yi rek nga jang suratul fil li ci am ci mim bu sukkon nga setlu ko yeen ci wara izhar nga wax ko do fu joge suratul kafirun nga bind ko li ci am ci ay mim yu sukkon te izhar war ca nga def ko su ko defé nga sukkandiko ci comme nim ko jangé won fi rek lolou moy touti ci dess bi li ci dess man ci ñew leg inshallah kon ci kaw lolou genn nañ ci juroomi att yi nga xamni wala ñetti att yi nga xam moy ahkamul mim as-sakin ñu wara laal touti rek ci hukmul mim wa nun al-mushaddadatayn atep mim ak nun fekk dañ leena shadda moy loli du yon ñetti bën melni siñ guñ tambulé te yeggalé wuñ ko dikoy tek ci kaw aw haraf ñi naan ko shadda ñu naan ko shadda bu ko haraf amé des koy dëgeural rek dal li cey genn mu jeex té da am lu muy jeex yital ci wax même ci lang yépp la ko wolof tay ji boni won diw abalma baatu abalma bi ngi ko wax amul genn shadda waye aga neexon tay ji rek nga dindi abalma ji daldi koy nga jël baagi rek nga shadda ko wax abalma mangok so waxe abalma day daldi soppi manami moy ni kenen nga bëgg mu dem ci mom wutali la motax shadda ñu bari ci ñun dañ koy sagane nan ladina amanu boko waxe baye alladina gi waxo li yalla wax lu bu boba ndax dana firi lam wax lu won bu fekke li nga bokut ak mom man nako ñaka doon te suko ñaké doon wuru la bet bu fekke xaraf yépp la mom bo shadda degeural nga ko paré nga ci waye bu dé mim nak da ngay bolé degeural ko ak kun nako naka nonu bu dé nun motax biñ la né ma hukmul mim wan nun al mushaddadatayn lan moy atep mim ak nun buñ len shadda ñom ñaar nga ni ko hukmuhuma sedu atte ñom ñaar buñ len shadda wujubul ghunnati war gus ko wara ghunna bat la buy genn ci bakkan wujubul ghunnati fihi ma bat la buy genn ci bakkan bokku ci melokan mim ak nun nga xamni mim ak nun dañoo takko gunna gi nak du ruy lol du fis lol bu fekente ni ken saddawul len amma buñ len sadda nak day fis bu bax te pour nga xamni mim ak nun ku ci ne dafa am xaj bu bok ci mom bo xamni gunna la teyel sa bakkan nga wax na ba nga tey ko wax ma da nga yegni amna lu bok ci xaraf yi lu gennu ndax ya tey sa bakkan amma buñ ko sadda mom xalaato ko jang mu kutu bayyi wo sa bakkan motax da nga nan innal ladhina amanu innal ladhina amanu bone innal ladhina amanu da nga bayyihun ta kon da nga yaq bone innal ladhina amanu da fa upp bop bu seuk rek li dem ken jefuko dara day muji nek ay rasta mango bo day xex rek te dañ muy xex ngay xex di xex bu agge da ngay pouné xasuma rasta xasuma pouné nak waye dama joxe melokan wi rek aywa fa amma man ñun la wa ñu ko jang nak non la skoy jang ndax te mim da shabda ñu war ko gunna ñu laaj la mun la fi ayi alhalati tughannu النون الساكن النون والميم المشددتان في أي الحالات تغن النون والميم المشددتان تي بانكا تي يانكا لا نوي غن نون اك ميم بشدة من لا تغن الميم ديسنا شد ميم ديسنا كو غن لا واخ ديسنا كو غن مون نون المشددتان buñ len xasse ba sadda des na len gunna fi halatil wasl wal waqf so de continuer ndang mi wala nga ci taxaw ya xam da ngay continuer da ngay taxaw faaw bu nga gunna ku don taxaw ci fa amma
wala in da wax in bo don wax wabu'ulatuhunna ahaq nga war nga taxaw nak ci wabu'ulatuhunna da nga wax wabu'ulatuhun hun lam yatmisuhunna insun qablahum wala jan baha wala jan comme ni ngay xef bi ay ala ya rabbikuma tukaziban nun gogu ken xurnawuko de waye nak wala jan il fa nga xurna nun gogu dañ ko sadda di bo fi taxawé dang koy sadda bo don jalli dang koy xurna bo don jalli dang koy xurna bo de deglu ar-rahman di deglu kikoy jang muy jang kat bu accé ci lam yaqtu sunna rek ci ng koy xamé bune insun qablahum wala jan ne police ñew japp ko waya bune wala jan nga setlu ñaar xëc gi guduna lool mo gëna gudd yenen yi ñaaral bi nun gi jangi wu ko nim jang yenen nun yi ci comme fa bi ayi ala rabbikuma tukadiban ak zabata afnan jangi wu ko nono bi makna nun gi neena seur ci kawam ba pend bi jolli ndax dañ ko sadda mu war ko xunna donte le taxaw na fi bu doon waslu nak mu gëna te fess motax mun la tughannu al mim wa an nun al musaddadatan fi halati al wasf wal waqf sawa'un waqa'a kullu minhumā fi wasati al kalimati aw fi akhiriha desna xunna mim ak nun suñ len sadda mo xam ci halatu al wasl la loy taxaw la wala loy burle la takale ko wal waqf wala foy taxaw sawa'un waqa'a ma'a kulli waqa'a kullu minhumā fi wasati al-kalimah mo xam ci digg baat bi la nek aw fi akhiriha wala ci mujj la yastakhlifannahum wala yubaddilannahum yoyu nun gi da sadda ci digg kalima bi la nek way du tek des koy gunna min la ma miqdaru al-ghunna ghunna numuy tollu ndax dama nan inna am dama nan inna rek mun la ñaar yoy do ci wax ben inna ju ñeekku ji epp na ju ñaaral ji gatt na kon lumay wax numako wara toll mun la harakatani ki nan qala xam nga bu don wax qala ci lay gëna gatt bi ne qala lim jël ci waxtu lo toll non ngay jël yow inna ludul kuy jangale bëgg limi wax fess bo xasse ba dugg ci cadreu jangale mom dañuy bëgg nga jël wax bëgg na gudd nga xamni kenn du laccé waat nga xamni li soko waxé kenn du ni lumu nga wax innal ladhina amanu way dal miqdarul harakatayn la munila waw man harakatani te la ko mësa dégg miqdara moy lan tollu way ñaari haraka ñaari mas ñaari haraf yuñ mas niki qaqa harakatani moy ñaari masque ñaari haraf wenn haraf wuñu bind ñaari yoon bu ne ñu masque wenn mas qaqa wala qiqi wala ququ bu ne da haraka rek wa mu ne lu dox ma melen misal mu gëna deppok sama tollu way mu ne la miqdarul harakati boko xamul moy zamanu qabdil usbu'i aw bastihi sa baram nga lem ko talalat ko rek kab sa ñeenti baram wala ben bo jël lem ko ci tenk li talalat ko mu taliwat lem ko talalat ko limuy jël ci dir bu muy jël ci jamono lolu moy miqdarul harakat muni la nak bima nusammi kullan min al mim wa an nun al mushaddadatayn mim ak nun gu sud gu sadda wan tut lañ ko mëna jox mun la nusammi kullan minhumā harfa ghunnatin mushaddadan wenn bu den dañ koy tudde harfu ghunna rek wa yujadu kullun min al-mim wa an-nun mushaddadatayn fi al-asmā'i wal af'āli wal ḥuruf nun mim gu sadda boko seta ci asmā'u yi man nga ko texe muhammad mim aw tudde mim gu sadda gi ci budé ci af'ali boné andima fi'al ji bo téwul tamit budé ci haraf so andé thumma nun tamit kadhalika nun gu sadda
amna ci asma wi amna ci af'ali amna ci huruf yi mune nak ma jox la ci nak ay misal budé ci nun ci asma wi minal jinnati al jinn turla wan nasi nas turla muhammad budé ci af'ali yamununa man allah ihammat bihi wa hamma biha mango yoy ay af'al budé ci hurufi inna anna lakinna fa amma man thumma ilayhi qala sahib tuhfa wa ghunna wa ghunna miman thumma nunan shuddida wa sammi kullan harf ghunnatin bada nanga ghunna mim te ghunna nun bus len shadda te nga tudde ci wenn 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 na tud nang ko tudde harf ghunna lolou moy nihayatu dars inshallah bu ko defé nak tadrib bi xamna su ci xajul tay ndax xatna ma baye bu subak jam kon nak assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.